jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm mbokk yi dafa am benn débat bu am solo comme temps yi niñ ci nekkee ci tarixa Tijaan débat bi nag am na solo lool débat bi mi ngi jëm ci mbir yi nga xamante ni Cheikh Ahmad Tidiane daf ko woote woo ne moom yàlla may na ko ko gis ngeen fan yi yëpp yenn yi ñuy indi ci ne yàlla moom moo ko may dafa am benn mbokk Cheikh Sidi moom moo fi dugaloon benn page looloo waral débat bi Cheikh Ahmad Tidiane moom mu wax ne moom la yonent yi di am fële ca àjjana moom am na lu tol noonu ci ay martaba naka noonu tamit moom mu wax ne bépp taalibeem kenn du ko xisaab naka noonu kenn du ko réglé keroog yowmal xiyaam day ñëw rek dugg àjjana donte def na ay bàkkaar yu toll ni duusu géej nee na taalibeem moom day ñëw rek dugg àjjana moom kenn du ko ci xisaab ba pare benn sufiyanke nekk ci biir groupe bi ñi ma yàlla subhanahu wa taala ba dee neen day défendre loolu te mbokk yi laataa loolu dañ leen di tegal benn vidéo boo xamante ni kenn ci tijaan yi moom moo koy def ci seen télé boobu noonu wala seen YouTube boobu tijaan yi ñoom dañuy nettali ne yàlla moom moo santaane lii ak lii ak lii boo ko defee am bàkkaar waaye ñoom fil xaqiiqa ñoom gëmuñu sax ne ñoom dañuy am bàkkaar xataa ba ci ñoom buñ la yoreelee bor ñoom dañ koy faral di wax nee na tijaan bu la yoreelee bor na nga fexe nga fayeeku ko fii nii sinon boo leen demee yowmal xiyaam da ngay perte doo jot dara ñoom dañoo gëm pas-pas boobu parce que Cheikh Ahmad Tidiane moom moo leen garanti loolu noonu ne ñoom ñëpp àjjana lañ jëm ak yeneen i mbir yoo xamante ne ci biir waxtaan bi di ngeen ko dégg kon nañu teg vidéo bi suñu paree incha allahu taala ngeen gis ndax ñoom lii ñuy wax ni seen sëriñ loolu la gëm wala seen sëriñ loolu la jàngale yàlla nañu yàlla musal ci tarixa Tijaan mbokk yi déglu leen vidéo bi. jële nañ ci sallallahu alayhi wa sallam li tax bàkkaar baaxul sang bi nee na inna al abda ida adnaba damban nee na jaam bi bu defee benn bàkkaar dañ ko koy defal benn tache bu ñuul ci xolam yàlla dafa baax du gedd kenn waaye ne dafa intaaba bu tuubee bàyyi lam doon def wastaghfara mu jéggulu yàlla suqila qalbu waaw ni ngay amee sa weñ gu xomaag nga dem ci tëgg bi am na weñ gu muy jël di ko xoos waaw di ko xëcc ba weñ ga weexaat tàll tuub noonu lay def bàkkaar bu nekkoon ci xol wa in zaada bu defaatee bàkkaar bu dolliwaatee bàkkaar ba te tuubul zaadat tomb bu ñuul boobu dafay gën a yokk mathalan bu fekkonte ne bii lii mooy xol boo fenee dañuy def benn tache bu ñuul boo tuubee ñu effacer la boo jëwee ñu defal la beneen tomb bu ñuul nga sàcc nga reetaan nit nga ñaaw njortu ci nit nga jëw nit nga lekk alalu nit tâche boo def rek lekk nga riba lekk nga medd naan nga sàggara joué nga PMI ànd nga ak jigéen joo takkul bàkkaar boo def rek dañuy def benn tâche bu ñuul ci sa xol boo tuubee nag yàlla nee na man dama lay jéggal mais boo tuubul nag yaa ngi cumuler ay points waaw points yi bàkkaar te dañuy fekkante dafay dem ba xol bi dañ koy enveloppé loolu moo tax mu ne wa in zaada zaadat xatta taaluwa qalba
dafay dem ba xol bi ay taches yu ñuul ak bàkkaar daf koy wër ba mu ñuul kukk. yàlla nee na kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun nee na yéeféer yi ak defkatu lu bon yi dañuy dem a dem ba seen xol yi dañ koy enveloppé dafay tëju dootuñu taataan lu baax. booy jàng alquran daf leen di gêner bu ñu déggee nodd dañuy taf seeni nopp jëm jàkka ja duñ ci sawar wooru weeru koor duñ ci sawar dimbale kuñ tane duñ ci sawar seeti ku feebar duñ ci sawar gunge néew duñ ci sawar jokk mbokk duñ ci sawar ndax xol mooy nit waaw bu xol defaruwul cër yi dafay tayal. ndax yonent bi soo waxoon sawfa yaraani loolu dafay yàq lépp lu alquran jàngale woon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yowmal qiyaamee jullit ak kurut jullit dana ko gis ndax bu ñëpp jaaxlee dañuy daw jublu ko ña koy jublu di daw di bëgg ku leen sauver ñooñu ku baax ak ku bon sa jullit ak kurut jullit mi nga fa kon fa sa yaraan yi saw fa yaraan yi su ko waxoon du am sens waaw ndax foofu ñëpp xam nañ ne ña ko géntoon ku ko géntul yëpp dana ko gis moo tax yonent bi di wax loolu kon loolu day xamle ne maanaam day gën a dëggal ne fii ci àdduna la te comme sa yaraani la wax loolu dafay valable ci jamono bi muy dund ak bu génnee àdduna doon leen jàngi arab. waaw te mbokk yi beneen bi mooy fu Cheikh Ahmad Tidiane sañee wax ne moom mii ay taalibeem dinañ dugg àjjana te kenn du leen xisaab te nee na yonent bi moom moo ko wax xaasa lillah léegi keneen war naa am fitu tamit sañ-sañu taxaw ne taalibe tijaan yi ñoom safara lañ jëm ah soo ko waxee ne ko lii nga wax foo ko jële moom it mu ne yonent bi moom moo ma ko wax mu dëgër fit comme Cheikh Ahmad Tidiane rek su boobaa kan moo leen di àtte li moo lay won ne caaxaan baaxul buntu caaxaan boo ko tijjee bul xam fan lay teeree lii nii turuxu suufi yi di woote ñoom ñëpp ku nekk noonu la rek ñoom ñëpp seen sëriñ si waaw mooy li ma waxoon ci ngoon rek sëriñ bi ci Bawol moom tamit même chose loolu la wax nee na ay taalibeem bu fekkoon ne ajuwuñ ci moom ni kon dinañ dugg safara donte benn diir la kon garantil na ay taalibeem àjjana gis nga ko lii nag moom mooy musiba tasawuf lii mooy def leen lu leen neex moo tax fan yële passé déggoon ngeen ñoom tijaan yi ñuy ñaawlu ne xawma docteur Ahmad Lo dafa wax ne taalibi tijaan yi ñoom am nañu droit dem sàcc agressé njaaloo def lu leen neex te terewul ñoom dañuy dugg àjjana wala léeg-léeg bu fekkee ne ñoom soxla nañu xaalis mën nañ dem di agressé wala def lu leen neex ndax Cheikh moom moo leen ko garantil lii mu wax nii loolu dong lay firi taalibe tijaan day dugg àjjana kay mooy wane ne yéen kay sàcc leen njaaloo leen fen leen trian leen agressé leen def leen lu leen neex Cheikh moo garanti ne da ngeen di dugg àjjana ba garanti wàlla yéefar yi ne ñoom dañuy dugg àjjana yàlla nañu yàlla musal ci pas-pas bu bon gi nga xamante ni lii moom mooy tasaare ñaawteef dëggantaan mooy li Cheikh Ahmad Tidiane wax waaw. Daaru Sunna ñu ngi leen di ziar bu baax Abu Jamil bul ma waxal lu ma waxul waxuma la ne Cheikh gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént de Cheikh kay li mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént kenn xamul nu mu toll bi mu nekkee xale sax gis na ko ci gént ay yoon Cheikh li mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént ak ci lu dul gént maanaam boo ko doon nattable doo mën a wax doo mën a xam sax ban moo ci gën a bari danaan lan dama ne la li ko yonent bi joxul ko ci biir gént mais ci yaqza la ko joxee mais génneel ma fu ma waxee ne Cheikh mosul gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént bàyyil di ma waxal lu ma waxul. Abu Jamil mooy li may wax rek gis nga am booy wax nit koo xam ne am la dafay neex xam yow léegi ba léegi nii siraat da nga koy jàppee pont Patte d'Oie nga ko jàppee
nga xam ne yow mi koy jéggi faaw nga diire ci ab diir déedéet siraat bokkut ak loolu yëpp de siraat ñëpp xam nañ la lu sew a sew la lu ñaw a ñaw la lu mën a yëngatu la kon kooku psychologiquement xel mënul nangu doomu aadama mën faa jaar jàll kon siraat beneen affaire la yow xanaa jàngoo risalati min abi sayyid al-Xayrawaani wa in minkum illa waariduha la yàlla wax kaana ala rabbika atman maqdiya kon ñëpp xam nañ ne siraat danañ fa jaar waaye am na koo xam ne dana fa jaar ba jàll te du yëg ne jaar na fa sax yaa ngi dégg kon loolu danga koy xam bu baax a baax boo jàngoon isra wal mi'raj konoon ci ngay xam doole ya borom bi subhanahu wa taala kon jaar siraat loolu du dara mi ngi mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax rek ne ku dugg ci bàmmeel dina la naj boobu da nga yaakaar ne maanaam am na ñoo xam ne danañ ko yëg am na ñoo xam ne naj boobu maanaam moo gën a gaaw fracture de seconde benn seconde am na ñoo xam ne duñ yëg ne sax suuf nañ na leen kon jéggi siraat loolu lu rëy la ci déggin waaye nag boo jàngi risaala muqaddimatu risaala rek di nga xam ne jéggi siraat loolu daanaka fexeel nekk bokk ci ñi nga xamante ni dañuy am grade bu taalibe cheikh am rek boobaa yooyu yëpp daanaka dégg dong nga ci am da ngay jéem ràññee mal farqu bayna siinu tanfiis wa taswif boobaa di nga xam lan mooy sa yaraani ak boo waxoon saw fa yaraani yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dégg arab la ñi dégg arab xam nañ li mu wax tappalekat yi rek ñoo nekk di wax loolu yowmal xiyaam bu nekkoon yonent bi yowmal xiyaam ko tax di wax konoon dafay wax saw fa yaraani waaye sa yaraani la wax sa yaraani mooy kon mu daari la moo xamante ni ci kanam la nekk waaye nag yeggul yowmal xiyaam waaw mbokk yi beneen bi tamit mooy tijaan yi daanaka mën nga ne majeure de partie bi yëpp dañoo gëm lii di wahdatul wujud mooy lépp yàlla la ndax daanaka ñeseen yi ñoom ñoo ëpp ci tijaan yi ci li ma xam te ñoom ñëpp dañoo gëm lii di wahdatul wujud mooy lépp yàlla la waaw gëm ne yàlla day wàcce ci mbindeef wala gëm ne tamit mbindeef day dem ba jaxasoog yàlla te loolu muy xulul muy ittixaad muy wahdatul wujud loolu lépp day génne ne ci lislaam ndax loolu moom moo génne yéefar yi ci lislaam wax nañ ko fi ba tàyyi ci ay aaya yu bare nga xamante ni chrétiens yi ñoom dañoo jàpp ne yonent yàlla Isaa yàlla la ruubu sell bi yàlla la mooy Jibril jàpp ne yàlla la waaw ñooñu yàlla génne leen ci lislaam segam ñoom nga xamante ni ñett lañ def yàlla génne leen ci lislaam ñoom waxuma la ak nag tijaan yi nga xamante dañoo def ni lépp nag moom yàlla la sàngara mbaam xuux ak dem àll lépp yàlla la kon ñoom du ñu des ci lislaam léegi nag tarixa boobu nga xamante ni daanaka majeure de partie bi yëpp dañoo gëm ne lépp yàlla la muy ñeseen yi ak tamit lenn ci tijaan yi nga xamante dañoo féetewoo fii ni Tiwaawan ñoom tamit am na ci ñoo xamante dañoo gëm ne lépp yàlla la léegi tarixa boobu noonu la ñuy wax naan képp ku ci nekk moom da ngay dugg àjjana te kenn du la xisaab yéen aksar li ëpp ci yéen safara ngeen yeeyoo wallahi alazim safara ngeen yeeyoo parce que pas-pas boobu noonu ku ko deewaale safara nga jëm amul sax ngànt amul excuse parce que dafa leer nañ xul huwa allahu ahad yàlla nee na moom kenn la donc moom kenn la léegi après yéen ngeen am pas-pasu ne lépp yàlla la loolu képp ku ko gën ci lislaam ku ko gëm génn nga ci lislaam yéen moo tax Cheikhana dafa waxoon wax bu am solo fan yële passé bi ñaari ñeseen yooyu noonu taalibe yooyu noonu di jéem a tëqale seen sëriñ Baay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu woote ci lislaam kon boog li mu dugal ci lislaam Baay Ñas moom moo ko ëppale moo tax cheikh bi ne ko xaar leen ba seen waajoo ji nekk jullit xaar leen ba seen sëriñ bi nekk jullit kooku ñuy laam-laamee ndax jullit la wala du jullit ba pare ngeen ñëw naan ay kon boog moom moo ëpp lu mu dugal
ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu tamit la ñuy wax ci Cheikh Tidiane rek Cheikh Tidiane xaar leen ba mu dugg àjjana ba pare ngeen soog a wax wala nekk jullitam leer nekk jullitam sax dañ koy laam-laame wallahi alazim bari na ay borom xam-xam yoo xamante dañ ko takfiir dañ ko génn ci lislaam moom Cheikh Ahmed Tidiane wallahi alazim am pagaay ci ay borom xam-xam yoo xam ne dañ ko génn ci lislaam kooku noonu yow ñuy laam-laame ndax yow yaa ngi ci lislaam wala nekkoo ci lislaam après léegi yow ngay garanti say taalibe àjjana wallahi azim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi daaru sunna maa ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm waaw xam naa déglooguma sax audio suufi yi mu fi wàcce nii ndax moom du ma yàqal dara ay audioom parce que audioom moom daanaka ay neen dong moom moo ciy nekk moo tax damay bàyyi ba am jot soog koo déglu waaye li ma bëgg a wax rek te sànq rek mu nekk sama xel mooy que ne ñoom suufi moom ku dégg waxu Cheikh Ahmed Tidiane bi muy wax naan taalibeem kenn du ko xisaab kon loolu daf lay jox ne ñoom dañoo gëm ne kon siraat moom amul njëriñ ci taalibe Tidiane jaar siraat ñoom moom amul njëriñ foofu noonu te ñoom tamit naka noonu balance mooy balance yi nga xamante ni yàlla dafa wax ne daf koy teg pour ñoom moom balance moom amul sens ci ñoom kon boog ñoom du ñu jaar siraat kenn du peser seeni balance ak yëpp réalité yi nga xamante ni yàlla daf ko wax ci yowmal xiyam yooyu moom ñoom duñ fa jaar kon Cheikh Ahmed Tidiane daal ay taalibeem dañoo am martaba dayo comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu mu dikk ne ñoom kenn du leen xisaab kon daal suñu déggee Cheikh Ahmed Tidiane dafay tëqale boppam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ni mu am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu amee droit yoonal ci lislaam nga xamante ni day wax ne lii mooy xew keroog yowmal xiyam Cheikh Ahmed Tidiane tamit grade boobu la am yàlla nañu yàlla musal ci pas-pasu kiiféer boobu noonu ndax képp koo xamante ni da ngaa jàpp ne yow am nga kon bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu am yow am nga ko yéen ñaar yéen a tolloo même pied d'égalité day mel ni que ne yow da ngaa woote woo ak yonent te loolu kéeféer la day génne nit ci lislaam yàlla nañu yàlla musal ci tariqa Tijaan. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah suufi ba xadis yi boo ko bëggee jël xadis bu nekkee xadis boo gisee nga bëgg koo firee maanaam ci luuxa noonu da ngay am jafe-jafe dëgg sax da ngay am sérieux problème wallahi léegi am na xadis boo xam xool barki déem lan la doon wax xadis bi mu doon wax sax rahimahullahu li xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne rahimahullahu rajulun samhan ida baa wa ida ishtara wa ida iqtada nee na yàlla na yàlla yërëm te maanaam foofu yonent bi alayhi salaam dafa lay ñaan day ñaan de te maanaam foofu noonu maanaam rahimallahu foofu rahima lan la foofu lan la du fi anamaadi ñaata texte ñoom ñooy ñëw di wax loolu noonu yonent bi alayhi salaatu salaam ñaata xadis moo ñëw ñu wax naan yaqulu muy wax loolu du lan fi'l mudaari te maanaam bi lan la yor loo xamante ne te loolu maadi la ndax wax na ko ba pare wax jooju jàll na dem na bu yàgg kon loolu maadi la passé na léegi nga bëgg a joon naan ay saw fa yaraani fa sa yaraani léegi fa sa yaraani maanaam fa sa yaraani nga ne fi mu toll nii fii la koy fii ci àdduna la tekkiwul àllaaxira yu mel noonu man suufi xuma lan moo tax ngeen bëri tappale rek maanaam layal sa tarixa lii jaru ko wallahi lii jaru ko quoi balaa caag nga bàyyi tarixa bi ngeen yoon nag moo tax nit ku nekk am buy wax rek dafay neex xam maanaam li ngay wax nii ne Cheikh lim ne samay taalibe dañuy dugg àjjana bi laay wala isa wala ay xaab léegi keneen bu ñëwoon ne taalibe Cheikh safara lañ jëm loolu ndeysaan xam naa da nga koo togg ci sa xel ba jàpp ne wax ju jub la loolu du problème keneen kum neex loolu Cheikh tontu na ci bu yàgg laaj nañ ko na ko bu ñu wax ne xadamaay xaatee na ala raqbi kul awliya yàlla léegi bu ko keneen woote woon mu ne loolu yàlla noppi na ci yàlla mën na ko waaye di ko def ndax yàlla mënoon naa yónni beneen yónante ginnaaw yónante yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye defu ko kon façowu ko kon li ma yàlla may noonu yàlla noppi na ci duul da koo mënul waaye da koo fasowul parewul pour def ko
waaw kon yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pourtant bu muy dund lu bëree bëri wax na ko ci buntab sant yàlla ne yàlla jagle na ma nangam yàlla jagle na ma nangam bokk na ci bi mu rañaane ba ñëw ne yàlla rañaane na ma wax ci lam ca wax yëpp waaw léegi bu ko keneen woote waatoon nag bi mu waxee ne yàlla ma yónnee jox ma alquran tam am na keneen ku taxaw wala ñeneen ñu taxaw mu Musaylimatu kasaab ak ñeneen mais est-ce que loolu tax na mu nekk dëgg maanaam Cheikh li mu woote bu ko keneen woote woon nangam ak nangam loolu du mbir mi loolu du mbir mi de li Cheikh woote dëgg la am du dëgg waaye nag li mu fi woote bu ko keneen wootee loolu du wax ji. waaw moom su fekkee ne dafa wax ne yàlla dootu ko mayati keneen man ma ne Cheikh li mu wax amul man yàlla moo ma may loon léegi kan moo ñuy àtte man ma ne yàlla moo ma xamal ne ma taalibi tijaan yëpp safara lañ jëm Cheikh mu ne loolu noonu yàlla dootu ko mayati keneen li mu ko may man tam ma ne li ma wax nii moom mooy dëgg yàlla moom moo ma ko may kan moo ñuy àtte moo lay wax ne caaxaan baaxul. waaw yow léegi ku dul julit muy chrétien wala muy juif taxoon na dee dekk amul wala safara amul wala ajana amul wala bis penc gu ñu wax amul kan moo leen di àtte loolu mooy wax ji kan moo leen di àtte c'est la même chose de ñooñu dañoo weddi yonent bi rek yow tamit nga weddi Cheikh parce que ñooñu mënoo leen delloo ci alquran yow tamit kenn mënu laa delloo ci waxi Cheikh parce que du sa delloo waaye noonu loolu la rek. asalaamaaleykum Abu Jamil xoola texte boobu Cheikh di wax foofu ci durootul xarida li muy wax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne ko laka fil janna arbauna maqaaman ne ko yow am nga ci aljana ñeen fukki maqaama min maqaamaatil anbiya ci maqaama yonent yi moom ay woote man ndax maa jaaxal moom laa doon wax sànq audio bi ci bëccëg ma ne man lii man nit ñi nga xamante ne ñoo ko gëm man looloo ma def problème ba léegi nii yàlla xam na ne man loolu def maa def problème naka la nit mën a fexe bi lii bu dugal ko ci boppam gëm. waaw mbokk yi beneen bi tamit mooy tijaan yi daanaka mën nga ne majeure partie bi yëpp dañoo gëm lii di wahdatul wujud mooy lépp yàlla la ndax daanaka ñaseen yi ñoom ñoo ëpp ci tijaan yi ci li ma xam te ñoom ñëpp dañoo gëm lii di wahdatul wujud mooy lépp yàlla la waaw gëm ne yàlla day wàcce ci mbindeef wala gëm ne tamit mbindeef day dem ba jaxasoog yàlla te loolu muy xulul muy ittixaad muy wahdatul wujud loolu lépp day génne ne ci lislaam ndax loolu moom moo génne yéefar yi ci lislaam wax nañ ko fi ba tàyyi ci ay aaya yu bare nga xamante ne chrétiens yi ñoom dañoo jàpp ne yonent yàlla Isaa yàlla la ruubu sell bi yàlla la mooy Jibril jàpp ne yàlla la waaw ñooñu yàlla génne leen ci lislaam segam ñoom nga xamante ni ñett lañ def yàlla génne leen ci lislaam ñoom waxuma la ak nag tijaan yi nga xamante dañoo def ni lépp nag moom yàlla la sàngara mbaam xuux ak dem àll ak lépp yàlla la kon ñoom duñu des ci lislaam léegi nag tarixa boobu nga xamante ni daanaka majeure partie bi yëpp dañoo gëm ne lépp yàlla la muy ñaseen yi ak tamit lenn ci tijaan yi nga xamante dañoo féetewoo fii ni Tiwaawan ñoom tamit am na ci ñoo xamante dañoo gëm ne lépp yàlla la léegi tarixa boobu noonu la ñuy wax naan képp ku ci nekk moom da ngay dugg àjjana te kenn du la xisaab yéen aksar li ëpp ci yéen safara ngeen yeeyoo wallahi alazim safara ngeen yeeyoo parce que pas-pas boobu noonu ku ko deewaale safara nga jëm amul sax ngànt amul excuse parce que dafa leer nañ xul huwa allahu ahad yàlla nee na moom kenn la donc moom kenn la léegi après yéen ngeen am pas-pasu ne lépp yàlla la loolu képp ku ko gën ci lislaam ku ko gëm génn nga ci lislaam yéen moo tax Cheikhana dafa waxoon wax bu am solo fan yële passé bi ñaari ñeseen yooyu noonu taalibe yooyu noonu di jéem a tëqale seen sëriñ Baay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu woote ci lislaam kon boog li mu dugal ci lislaam Baay Ñas moom moo ko ëppale moo tax cheikh bi ne ko xaar leen ba seen waajoo ji nekk jullit xaar leen ba seen sëriñ bi nekk jullit kooku ñuy laam-laamee ndax jullit la wala du jullit ba pare ngeen ñëw naan ay kon boog moom moo ëpp lu mu dugal ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu tamit la ñuy wax ci Cheikh Tidiane rek Cheikh Tidiane xaar leen ba mu dugg àjjana ba pare ngeen soog a wax wala nekk jullitam leer
nekk jullitam sax dañ koy laam-laame wallahi alazim bari na ay borom xam-xam yoo xamante dañ ko takfiir dañ ko génn ci l'islam moom Cheikh Ahmed Tidiane wallahi alazim am paggaay ci ay borom xam-xam yoo xam ne dañ ko génn ci l'islam kooku noonu yow ñuy laam-laame ndax yow yaa ngi ci l'islam wala nekkoo ci l'islam après léegi yow ngay garanti say taalibe àjjana wallahi azim aleykum salaam wa rahmatullah Abou Mohamed wallahi azim li oustaz Moussa di wax chaque jour ma bamtu ko nee na moom xamul ku gën a dëgër fit que Cheikh Ahmed Tidiane xamu ko ci ay woote woo wallahi azim nit la koo xamante ne mooy li ma waxoon sànq rek moo tax borom xam-xam yu baree bari dañ ko takfiir léeg-léeg nag sax sénégalais yi duñ ko ñemee wax waaye su fekkee da ngay déglu kasetu arabe yi ñu mel ni soudanais yi ak ñu mel ni nan la tudd waa Arabie saoudien yi wala yeneen dëkk yi ñoom amuñu sax leen luñ ci laax-laaxal saraxatan lañ ko takfiir dañ ko génn ci lislaam waaw dañ ko génn ci lislaam bañ nekk ba sax am na ñoo xamante ne buñ tuddee turam dajjal lañ ciy teg wala kaddaab. yéen Cheikh Ahmed Tidiane doyal naa neex mënoo leen xëy soo ba ngoon nekk leen di wax ci moom yéen Cheikh li ngeen xam mu wax ko yëpp téere bu nekk bu dul bu jinne wër ngeen ko ci tarixa bi waaye lépp lu ngeen wax ñu leerale leen ko fan la dëppoog alquran wala fan la dëppoog sunna Abu Jamil moo la gën a xam ne mbokk mi li ma ko doon tontu noonu moom xëy na xaarul woon mu indil ko xadis yooyu xadis yi moom mënta weddi ak wéram te xadis yi li Cheikh di wax rek la xadis yi di wax waaw suufi bàyyi sa yi ngay def dafa am koo xamante ne maanaam ci moom lañu war a dellu même yéeféer bi nga xamante ne gëmul sax bu weddee alquran wala mu weddi yenente bi alayhi salaatu wasalaam ku koy convaincre sax ci njëkk aslu bi nga koy delloo mooy alquran ak sunna jullit ñi tamit référence bi ñu am boo leen di delloo alquran ak sunna nga leen di delloo léegi nag moom cheikh bi maanaam moom dadul référence ci diine boo xamante ne maanaam moom dañoo war a ban téere la bind boo xamante ne maanaam masdar la boo xamante ne maanaam dañ ciy dellu di fa jëlee ay addilla yow boo xamante ne yow bokkoo ci borom xam-xamu tafsir yi bokkoo ci borom xam-xamu fiq bokkoo ci borom xam-xamu xadis yi bokkoo ci borom xam-xamu luuxa yi bokkoo ci borom xam-xam yi nga xamante ne maanaam ci siira lañ bind yow borom xam-xam yooyu yëpp yow bokkoo ci yow kooku naka la ñuy delloo ci ay waxam di ko tegtaloo kooku ay waxam kenn du ko jël waxam saa bu ñëwee wax dañ koy delloo ci balance alquran ak sunna buñ ko fa delloowee mu dëppoo ñu xam ne ah loolu wér na moo de mais nag malheureusement moom daanaka dëppoowuñ comme penkook sow. waaw yëfër nga wax waaye Cheikh moom dafa déclaré ne moom jullit la te jullit moom nattukaayam ñaar la war a doon muy alquran ak sunna Cheikh dafa déclaré ne moom jullit la waaye ñii bokkuñu ay sources yu ñuy dellu waaw bokkuñu ay sources yu ñuy dellu sa laaj bi xam-xamewul c'est parce que xam nga ne li ma la wax dëgg la moom moo tax nga bind ne tardé baaxul amoo loo ciy teg su fekkee ne ñëpp dañuy dugg àjjana ku mu neex wax ne diw day dugg àjjana ku mu neex wax ne diw day dugg àjjana ku mu neex wax ne diw day dugg àjjana kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ban faayda moom moo amoon ci muy wax naan al asra mubasharuna bil janna moom mu wax leen ne leen yow diw ak diw ak diw ak diw ak diw da ngay dugg àjjana am ci saxaaba yi ñoo xamante ni dafay wax ne day joxe yenn ngëneel ci ñoom kon ban importance la am loolu ban importance la am yaa jaahil. gudd na trop nag gudd na trop indi nga fi xadisu Abul Musa al Ashari mais xadis bi tuddul benn yoon seex yow yaa ngi naan ma fexeel ba génnee ci seex mais yow fexeel ba dugal ci seex yow xadis bi tuddul benn yoon seex loolu kay su ma neex sax su ma ragalul yàlla su ma neex sax ma ni man mi ci laa bokk woote woo ko man tam comme ni seex def parce que xadis bi tuddul kenn di xadis bi tuddul kenn te Abu Musa al Ashari moom jamononte xaajul bay jamononte ak seex moom mi génn xadis bi kon xadis bi moom ak seex boobu ganeegul àddina ganeegul jamono kon léegi nan nga mën a jëlee xadis bi rabbalante ko ba dugal jël seex dugal ko ci biir ni ceel li nga mën a defee noonu ba dugal seex ci biir man noonu nu ko raw laa mën a def ba ni seex man bokku ci
Cheikh bugg ci parce que tuddul Cheikh benn yoon xadis bi su ma la ko nungulee ne xadis bi wér na su ma la ko nungulee xadis bi wér na su ma la ko nungulee xadis bi wér na léegi problème bi mooy ndax Cheikh moom ci la bokk ci ñooy waaw wala déet kan moo ko ci dugal amin yaa dal xel xadis bu ñëw wax lu leer li mu wax donte man vérifié ko ba xam wér na am déet nga ni Cheikh ci la bokk far force daal léegi loolu foo mu tege waaye yéen a féex yow yaa féex waaw baax na maa ngi dégloo sa beneen audio bi ci kanam. waaleykum daal soxna maa ngi leen nuyu maa ngi leen sant maa ngi groupe bi yëpp yàlla may ñu jub ak maandu ak ragal yàlla yàlla may ñu jub ak maandu ak ragal yàlla yàlla may ñu jub ak maandu ak ragal yàlla maa ngi leen déglu yàlla may ñu jub ak maandu ak ragal yàlla ak yàlla may ñu jub ak maandu ak ragal yàlla yàlla may ñu fanaan ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. suufi ragalal yàlla nga bàyyi sa tappali. waaw xadis bi nga wax nii fan lañ ci tuddee si Ahmad Tidiane wala fan lañ ci tuddee Sëñ Touba fan lañ ci tuddee El Hadj Malick fan lañ ci tuddee keneen ak keneen bàyyi ñu sax ñoom consort ragalal yàlla ragalal yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu yem ci xadis bi nga yem foofu borom xam-xam yi fañ yem ci xadis bi nga yem foofu ragalal yàlla subhanahu wa taala. yow xanaa da nga xalaat ne doo dee wala nga xalaat ne yow audio yi ngay wax nii dañ koy monter di ko dugal ci YouTube bi nga dee bàyyi ko fi. waaw audio bi waaw mais loolu moo la dese suuf ragalal yàlla hadis bi ku ci dugal Cheikh Ahmad Tidiane mais kan moo ko ci génne yow fexeel ba génne Cheikh Ahmad Tidiane ci biir hadis bi rek waaw li ngay wax ni waxu ku ñàkk pexe la rek waaw man da ngeen may laaj ma indi leen ay dalaay lu leer naññi mais ñàkk nangu dëgg moo tax ngeen di wax leneen waaw léegi nag mu ngi noonu li yow da ngay weddi hadis bi ni amul parce que ñooñ day am nañ garaat boo xam ne yonent amul ko saxaaba amul ko bal sohada yi sax amuñu ko waxuma laa nag saxaaba simple léegi loolu da nga koy weddi wala lan bu fekkee dëggal nga ko léegi nooy def ba mën cee génne Cheikh Ahmad Tidiane moom dafa waxoon dafa gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi wax ko nangam ak nangam léegi lam ko waxoon lii ci la bokk léegi yow boo weddiloo da ngay weddi ne lii amul benn kuy ëpp garaat ab yonent ëllëg yowmal xiyaam loolu boo ko weddee mooy weddi nga hadis bi beneen bi moo boo weddi ne Cheikh gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey weddi nga hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw loolu layal ko du dara loolu moo gën a tuuti ci luñ mën a layal ci tarixa bi loolu layal ko du dara xam naa mi ngi rëy ci yow boo bëgg a dee nag loolu dafa leer nañ comme jantub digg bëccëg ci sariya. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa groupe bi yéen a ngi ci jàmm waa am ngeen jàmm alhamdulilah ñu ngi leen nuyu suuf yi def naa yow laa fekk ci bund bi ngay tontu Abou Mouhammad ci benn laaj mu la laajoon depuis biig am na lu mu la laajoon pour nga layal ko ci tariqa Cheikh ma gis nga wax ni loolu layal ko comme bonjour daal maanaam lu yomb la dafa leer nañ comme jantu diggu bëccëg mais man mi tamit damaa bokk ci ñi soxla lay boobu damaa soxla loolu leeral boobu dama ko yittewoo man mii am nga ci àjjana ñeent fukki maqaama ci maqaama yonent yi loolu jàpp naa ne bu ko Seex jotee loolu yàlla moo ko war a wax wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom rek ñoo ko war a xibaaree léegi nag li ma soxla fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu danga ma indil nag version yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man boobu laa gën a yittewoo version moom fi mu ko waxee ok mais nag da ngay tontu Abou Mouhammad ba pare comme moom moo la njëkkoon a laaj tontu ko ba pare nga soog maa tontu fekkee mën naa nekk daal loolu moo gën a nekk ak njub comme moo la njëkkoon laaj depuis biig
tontu ko ba pare après ba pare nga ñëw tontu ma incha allah. barakallahu fiik. wa ida xallat alhidayatu qalban nashitat lil ibadati al a'taaw te hidaaya ci xol lay nekk bu xol baaxul dinaa moo bu doxul la yàlla nañ ci yàlla boole musal. bàkkaar bu fekkanteeg bàkkaar te borom du tuub bu yàggee mbokk yi noonu lay mel yàlla nañ yàlla baaxee ñun ñëpp ñuy tuub waxtu wu nekk di daw di dellu ci yàlla. bokk na ci bàkkaar yi li muy waral ak li muy jur dafay tax jaam bi fu mu toll yàlla di ko rëbb. waaw am na ay ahadis yu wér yoo xam ne dañuy ñëw di wane ne yàlla mi ngi rëbb te yàlla ku mu rëbb ba jàpp la. ma joxe ci exemple pour mu leer par exemple jigéen joo xam ne dafay yokk karawam ki koy yokk ak ki ko koy yokkal. waaw jigéen ji nga xam ne bii dafay utiliser mèche te mooy loolu wala cheveux naturel wala jigéen ji nga xam ne dafay jamu tuñ ak ki koy jam ak ki nga xam ne kii dafay yett sàkk la yàlla ci gémmiñam ci ay bëñam. ñooñu ñëpp yàlla daf leen di rëbb ndax dañoo def bàkkaar ni yàlla di rëbbe ki nga xam ne dafa lekk riba ak ki ko koy lekkloo ak secrétaire ba nga xam ne mooy bind ak ña nga xam ne bii ñoo ko doon seede ñoom ñëpp yàlla daf leen rëbb. kon bàkkaar bokk na ci li muy def ci nit ki dafay indi rëbbum yàlla ni yàlla di rëbbe ki nga xam ne dafay joxe alal pour corrompre nit. kii laaj ñu jox ko ak ki ko koy jox ak facilitateur bi ñoom ñëpp dugg nañ ci rëbbum yàlla te rëbbum yàlla xajul ci nit. arrachiya laana allahu arrachiya wal murtachiya wal raisha te loolu nag suñu réew yi moo ci fees marché yi li ci ëpp balaa ci nit di jot dafa am lu ñu lay laaj nga joxe bu fekkente ne bi yow li ngay joxe sa xaq la te boo joxewul doo ci jot yow amuloo bàkkaar ki nga jox moo am bàkkaar. bu fekkente ni bii du sa xaq nga ñëw mun na la jox ma nangam ma defaral la ko te këyit biñ lay jox wóor na la ne yow du sa xaq moomuloo ko waroo koo am mun na la jox ma téeméeri junni ma jox la ko yéen ñaari yéen a bokk bàkkaar bi ak ki nga xam ne moo doon facilité seen diggante ba loo. man de wallahi lazim li may wax ni dama ci am yaqin nekkul waxu ko ñàkk pexe gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu boyal dañ koy boyal bàyyi noonu lépp lu mu taxsiis ñu taxsiis ko yàlla lépp lu mu boyal ñu boyal ko bàyyi noonu lépp lu mu taxsiis ñu taxsiis ko ñu mu cité ne ñooy dugg àjjana ñooy dugg àjjana kenn amul droit ne diw day dugg àjjana wala yàlla jagleel ay nit lenn wax seeni tur wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax seeni tur yow nga ñëw yokk ci kenn ku ragal yàlla du def loolu da ngay yem fi la yàlla yemloo yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasul kenn warta jiitu yàlla ak yonentam wax ne diw day am lii yowmal xiyaam te yàlla waxu ko wala diw day am lii day dugg àjjana te yàlla waxu ko wala wax ne diw day dugg safara te yàlla waxul diw moomu day dugg safara ay jëf la ñu am droit àtte waaye kenn du wax ne Cheikh Ahmad Tidiane day am li yonent yi am fële na le foo koy teg ci ban texte nga koy teg. waaw Moussa Sow maa ngi lay di ziar waa Daara Sunna yëpp waaw dama lay boole rek yaa Abou Mouhamad benn tontu rek ñëwoon naa leen li ñuy layal ci tarixa bi loolu bokk na ci lu ci gën a yomb layal parce que tarixa bi daa neex layal donte yéen li tarixa bi di wax mënoo leen ko dégg moo tax lu tarixa bi wax rek da ngeen koy yéem waaye suñu leen indi leen lay wi ci alquran ak sunna rek mbir yi day leer naa ñi woyof toll Cheikh Ahmad Tidiane wax ne am na ay maqaama ñeen fukki maqaama ci maqaama yonente yowmal qiyaam yonente bi moo ko wax loolu kay layal ko ci alquran ak sunna yomb na wax naa leen Cheikh dafa waxoon ne lépp luñ ne maa ko wax rek dëppale leen ko maanaam bu leen yéemee ba mu jaaxal leen bu la yéemul moom jarul dëppale alquran ak sunna waaye
bu leen yéemee ba ngeen sikki sàkk ci loolu rek dëppale leen wax ju alquraanu sunna ba xam wax jooju am na lu koy dëgëral ci alquraanu sunna wala déedéet waaw wax jii de moom lu koy dëgëral ci alquraanu sunna wax dëgg yàlla dafa yomb lool waaw dañ lay indil xadiisu abil malik al ashari rek abi hurayra sax solo na ko ci beneen ruwaaya mu ne man de dama nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya ji daal di wàcc yaa ayyuha alladina amanu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukkum bu ko defee ba wax jee jeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko xamal ne inna lillahi ibadan laysu bi anbiyaai wala shuhadaai yaxbituhum annabiyuuna washuhadaa bi qurbihim wa maqaadihim min allahi yawma alqiyama xamoo ne am na yàlla am na ay jaam yoo xam ne nekkuñu ay yonant nekkuñu ay shuhada duñu ay yonant duñu ay shuhada maanaam nekkuñu sahaaba te bu yowmal qiyaame yonante yi dañ leen di ñee shuhada yi dañ leen di ñee xam nga nekk sahaaba rek grade la waaye nekk shuhada nag nekk shahid nag beneen grade la mu ne nag ba yowmal qiyaame jaam ñooñu yonent yi dañ leen ñee sahaaba yi dañ leen ñee ngir lan ngir jege gu ñu jege seen borom yi nga xam ne ñoo gën a jege yonent yi seen borom ak shuhada maam am nañ benn xeetu jege seen borom boo xamante ni yonent amul ko shuhada amul ko ak place boo xamante ni dañ fa nekk ci seen borom place boo xamante ni yonent amul garaatu ne fa shuhada amul garaatu ne fa keroog bis penc yowmal qiyaam loolu kay dafa leer loolu du ay maqaam am place boo xamante ni yonent accédé wu fa am place boo xam ne shuhada accédé wu fa am jege ci sa borom jege goo xam ne yonent jegewu ko boromam shuhada jege ko borom loolu maqaam boobu kay jeexal na wax bu ko defee ba yonent bi waxee loolu am na ca côté ba benn kaw mu daal di boof ci bëti omi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw mu daal di sànneeku ci kaw yonent bi sallallahu mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeralal ñu ñoo ñan ba mu waxee loolu ma gis ci xar-xaramu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kontante yonent bi ne ko ñooñ de hum ibadun min ibadillahi min buldaani shatta ñooñ de ay jaam leen ci jaami yàlla yi ñu jógee ko ci ñu nekk ci gox yi fasanti ko wa qabaailu shatta waaw dafa hadis bi dafa gudd ñooñu ay jokkat mbokk lañ aduna du dox seen digganteeg lu yàlla bëgg dañuy bëggante te yàlla tax bu yowmal qiyaamee yàlla dañ leen defaral seen kanam yi leer lay doon yàlla dañ leen defaral minbar boo xam ne wurus lay doon wurus lu lay doon ci kanam nit ñëpp waaw bu ko defee nit ñëpp danañ tiit yowmal qiyaam waaye ñoom duñ tiit waaw léegi yow li hadis bi da nga cee bëgg a génnee Cheikh Ahmad Tidiane ñooñu yonent bi di wax léegi noo ci mën a génne Cheikh Ahmad Tidiane du bokk ci sahaaba yi bokk ci shuhadaa yi ñi desoon si xare bokk ci yonent yi kon kay moom ci awliyaa yi la bokk te ñii moom laa shakk ne ci awliyaa yi lañ bokk waaw Cheikh Ahmad Tidiane nag moo wax ne yonent bi moo ko wax nag yaay xaatimul awliyaa illaahi min ladun aadama ilaa nafaxa fi suur waaw kon kay cër bi ci kan lañ ko gën a séentoo ci Cheikh Ahmad Tidiane bu fekkee ne ñeneen nit ñooy am lu mel nii ci gox yi fasanti ko kon naka na Cheikh Ahmad Tidiane mu nekk xaatimul awliyaa wal xaatimi awliyaa illaahi min ladun aadama ilaa nafaxa fi suur hadis bii de dafa leeral loolu léegi yow fexeel ba génne Cheikh Ahmad Tidiane ci kuréel bi te lii ay maqaama la mënoo ko weddi hadis bu wér a wér la imaam Ahmad solo na ko Baxawi solo na ko ci sarhu sunna waaw mu ngi noonu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu mbokki daaru sunna maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen temps yi nag Cheikh sonn na de Cheikh Ahmad Tidiane sëriñu suufi ak Mouhamed Tambédou sonn na de ci groupe bi Abou Mouhamed beneen bi lii nga wax nii tam maa ngi koy soog a dégg
allahu akbar lii tam cheikh moo ko wax nee na am na ñaata maqaama yu toll ci àjjana yu tolloog yonent yi allahu akbar mooy li oustaz Moussa doon wax rek nee na gisul koo xamante ni ku dàqaw woote woo que cheikh moom est-ce que woote woowul sax moom yàlla waaw wax nga dëgg de wax dëgg wujud moom moo ko fi indi sax bokk na ci ñu ko woote woo yow defe nga ne yow xalaat nga indi fii dalil bu jógee ci alxuraan jógee ci sunna sareex mu leer naññ ñun ñu koy rejeté wallahi lazim loolu de xam naa ne sax yow xalaatoo loolu waaw ndax chaque jour nga wax ñu yéen nee ngeen ne alxuraan ak sunna ngeen di dund xam nga ko xam nga ne alxuraan ak sunna la ñuy dund lépp tax texte bu leer bu ñëw ne Ahmad Tidiane wala keneen ku mënti doon ne àjjana lay dugg dina fa am lii ban intérêt la ñu am pour weddi ko waaw ban intérêt la ñu am pour weddi ko si Ahmad Tidiane moom mooy kan bu amee fitu taxaw ne moom lii am na ko keroog yowmal xiyaam keneen moo tax da nga koy dégg ci yeneen tarixa yi kii ne ku toppul sëriñ diw moom safara la jëm ndax da nga ko koy weddil te yow li ma gën a jaaxal mooy yow des fois da nga fiy indi ay wax di fi jéem a inkaar docteur Ahmad Lo yow ñaata yoon nga fi inkaar fii nii docteur Ahmad Lo Mouhamed Ibn Abdul Wahab wala keneen ak keneen ñoom sañ-sañ bi ñu am bi Cheikh Ahmad Tidiane am ba wax ne moom am na lii àjjana ñoom amuñu sañ-sañ boobu noonu di yoonal ci diine wala di wax lenn ci diine te pourtant ñoom da nga leen di inkaar yaa jaahil xam nga yéen lii mooy seen problème da ngeen a déggul diine li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon man yuridullahu bihi xayran yufaqihu fi diin képp ku yàlla namm ci yow ak yiw da lay déggloo diine dégg diine googu ngeen amul wala des fois li koy waral nag moom mooy lan mooy gumba tëxlu summun bukmun umyun loolu da koy waral gis nga yi ngay def nii daf may fàttali li Modou Kama doon def rek su demee ba nga xamante ni li muy bëgg a layal amu ko ci lay ci alxuraan ak sunna day wax naan man taalibe Tiijaan laa ku mu neex nga gëm ko ku mu neex nga bañ koo gëm waaye yeneen yi nag dina jéem a dem indi xadis wala mu jéem a indi ay alxuraan pour jéem koo tegtaloo waaw yéen seen logique bii ngeen nekk nii yéen waroo leen diingat kenn lépp lu Cheikh wax dëgg la donte ñëwul ci alxuraan ñëwul ci sunna bu fekkee ne sax yonent bi lañ ko jagleel sax ngeen indil ko Cheikh wala mu nekk texte boo xamante ne am la ngeen ñëw génn ci Cheikh ngeen ñëw dugal ci Cheikh waaw kon yéen amoo leen droit di diingat kenn al isnaadu min ad din lawla al isnaad la qaala man shaa ma shaa isnaad kay li nga wax foo ko jëlee ci diine la bokk bu nekk woon loolu kay ku nekk wax lu ko neex kon kay yéen segam ci logique boobu ngeen nekkee yéen amoo leen droit diingat kenn ku nekk bàyyi leen ko mu wax lu ko neex jarul waru leen fee indi waxu docteur Ahmad Lo di ko jéem a càmbar waaw ndax Cheikh Ahmad Tidiane fit ba mu am noonu bu ko neexee docteur moom tam mu am fit boobu noonu waaw kon kay kenn warta diingat kenn waru leen fi indi Mouhamed Ibn Abdul Wahab waru leen fi indi Ibn Taymiya wala keneen ak keneen al-Barbahari te temps yee indi woon ngeen ko waru leen ko fi indi te ñoom waxuñu lu gën a rëy li Cheikh Ahmad Tidiane wax déedéet ñoom duñu egg foofu ci ñime yàlla ñoom nag mën nañ juum waaye ñime yàlla gu toll ni Cheikh Ahmad Tidiane nga mu def loolu moom al-Barbahari du ko def wala keneen ci imaamu ahlu sunna. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi ñu ngi lay nuyu baax di la ziar Abou Mouhamed lay nuyu baax wallahi analyse bi ngay def am na solo lii moom yàlla na ko jullit ñëpp dégg yàlla xam na ni dangay am loola métti trop dangay am loola métti trop boo gisee ni ñuy naxee nit ñi ci genre pas-pas yu bon yi gëm loola ne benn waay ku ko topp daal yowmal xiyaam moom dina la gérer dina la lijjanti say mbir
nit ñi gëm lool ànd ak moom ca loola ndax lan ndax mooy diw mooy seex daal kan mooy seex mais xanaa nit ki subhanallah yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah aaya boobu sorewul amul benn bakkan bu fa mënal beneen bakkan dara waa léegi seex moom xanaa kon yorul bakkan moom seex mooy kan ba aaya alxuraan bi wàcc ne ci kaamil bi ñi ñëpp di ko gis guddeeg bëccëg moom mu ni ko fa tegg altana taxaw yëkkati fëgg dënam ni moom ay taalibe mënal na leen nangam yowmal xiyaam te ba pare amul kenn ku ko man ku dul man illa ana wahdi subhanallah loolu mooy mbëru dëgg bàkku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam te ni moo gën ñëpp lan la waxoon ak njabootam lan sama alal jël ci lu la neex waaye fële ci yow man xam moom mënulu ma leen fa dara léegi su seex taxaw yi fii am naan non subhanallah man daal waaru naa ci yàlla waaye nag sant yàlla comme yàlla dogal na mënoon naa cee bokk nit ñi gëm loolu waaye tawfiixi yàlla subhanahu wa taala moo lay dimbali ba nga mën a génn ci pas-pas yu bon yi nga xam te ne ay caaxaan dong la benn waaye moo fabrique ay mbiram créé ko tëgg ko ba mu neex ñëw présenté ko nit ñi topp ko ci di ci woote nag di ci gën a bon nag mooy di ci woote di ko dimbali ci di gën di réeral ay nit di ko woote ci jumaa yi di ko woote ci tànt yi ci màggal yeeg gàmm yi ziyaar yeeg yu ma xamul yàlla nañu yàlla dimbali jubal sunu njaboot te yàlla ñi ci nekk yàlla na yàlla génne leen ci asalaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah yaa suufi na ngeen def yàlla xam na ni bu mu lay déglu ay ree daf may jàpp lool waaye nag dama la yërëm lool ndax yow da ngaa jàpp ne wax nga xam-xam te waxoo fi dara yu xale yi naan waxoo fi dara da ngaa ŋaang rek ñëpp daanaka yow loolu nga def te yow danga ñoo jàppee ay poupée ay nuus nga ñu jàppee yow dafa mel ni yow ñun ñi di déglu sa audio yow daal ay poupée nga ñu jàppee yow daal lépp loo xalaat rek dañ ci war a ànd ak yow wala lépp loo wax rek dañ ci war a ànd ak yow a mel ni yow say wax ji loolu lay xaw a saf ànd ak loolu yow da ngay def ay tanaqut yu garaaw xamu yaa koy tey xamu da ngaa ñàkk xam saxaaba yi dañoo dund ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi dañoo dund ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yow kii nga ñuy nettali ne moom yenent yàlla bi moom moo ko jox sàngam wala moo ko wax sàngam moom dund ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam faat na ay siècle moom mu dooga maanaam juddu kon nag waroo jël moom di ko xiyaat ci saxaaba yi loolu moom daanaka ñàkk xam moom moo ko waral ànd ak loolu nga ne ñun dañoo war a di gëm rek am na loo xam ne buñ koy luñutu maanaam da nga koy weddi nga ne lu mel ni comme Isra wal Mi'raj loolu yàlla moo ko wax ci alquran muy aaya ju leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy leeral ci xaadisam leeral maanaam tukki boobu noonu asamaan ba dum yéen kan la fekk deuxième ku mu fekk ba mu jeex loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko leeral moo tax ñu daal di koy gëm yeneen yi ñoo ngi julli seeni xubuur seeni bàmmeel loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko wax moo tax ñu gëm ko ndaxte moom du wax ci bànneexu bakkanam yàlla moo ko garanti waaye nag keneen ku dul moom lépp boo waxee danañ laaj firnde keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo waxee da ngay indi li nga xam ne moom mooy aw dalil ju leer te boo ñëwee ne Ahmad Tidiane moo gis yonent bi yàlla bi su dul nelaw mu jox ko benn salaatu sàngam loolu yaxtaaju ila dalil ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale diine lépp amul leen lu mu ci bàyyi kon nit bu ñëwee ne moo ma jox lii kat kon laa budda mu indi dalil bu ñëwul firnde rek mooy kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam war na xeet ba kon loolu lay feeñal kon li ngay wax dafa nekk loo xam ne
xam-xam maanaam jegewu ko dafa sori xam-xam quoi maanaam ci ay bànneexu bakkan la gën a tegu ak farfarloo kon keneen koo gëm bu ñëw di woote woon ne mooy xaatimul awliya moom la yent yàlla bi jox salaatu sàngam la budda aw dalil ju leer sarix saxiix mooy tax ñu gëm ko bu dul loolu nag da nga koy sànni sa fële sa mbarit ba aha dañuy waa ICG yi ñu yàlla koy yóbbu fële ndax tegul ci xam-xam daal. beneen bi ju topp li lay wan ne maanaam dalil moom daanaka da ngeen koo sori mooy demal ci jawaahirul maani ci jusul awal ci faslu rabi Cheikh ma ngi fay wax wa laysa li ahadin min ar-rijaali an yudxila kaafa asxaabahul janna bi gayri xisaab wala iqaab walaw amilu min az-zunubi ma amilu wa balagu min al-maasi ma balagu ila ana waxdi Cheikh nee na amul kenn ci góor ñi koo xamante ne mën naa dugal ay àndandoom aljanna te kenn du la réglé kenn du la mbugal ak lu bàkkaar ya bari lu bàkkaar yi jéggi dayo ku dul moom Cheikh moom kese moom moo mën loolu. léegi mooy maanaam ay taalibe moom ak ñi ànd ak moom mooy sañ nañoo def ay bàkkaar yu baree bari mais teewul maanaam moom mën na leen a dugal aljanna yàlla xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul garantil kenn ci saxaaba yi wala kenn ci jullit ñi koo xamante ne dafay toggoo ay bàkkaar yu rëy ba pare mu ne la yow mën ngaa dugg aljana ak yu mel noonu saxaaba yi mu mos a taskee yëpp ne leen aljana leen jëm ñooñu dañoo sori woon ay bàkkaar di wéetal borom bi subhaanahu wa taala di roy sunna yonente ba alayhi salaatu wasalaam guddeeg bëccëg ñuy rey seen bopp ci jaamu yàlla ba pare wàcce seen bopp ñooñu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne àjjana lañ jëm te kenn ci ñoom musul fëgg dënnam musul woote woone maanaam ku ma topp dem aljana lan moo tax maqaama yooyu saxaaba yi nga xamante ne maanaam waxuma la seeni doom ndax taabi'aan yi sax laa la wax maanaam ñoo gën seex fuuf ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne xayru naasu xarni summa alladina yalunahum ñi gën ci nit ñi mooy sama génération ginnaaw gi ñu ci toppaat mooy taabi'aan yi léegi ñooñu seex sax séenu leen te ñooñu amul kenn ci ñoom koo xamante ne maanaam da daan fëgg dënnam di woote woo aljana moom mu ñëw di woote woo yooyu noonu problème bi ma am mooy chaque jour dama koy bamtuwaat mooy naka nañ mën a def ba loolu dugg ci bopp nit ki mu gëm ko loolu subhanallah nañ dellu ci alquran dellu ci sunna. asalaamaaleykum wa rahmatullah suufi maa ngi soog a dégluwaat sa beneen audio bi ma la waxoon su ma weddee seex weddi xadisu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam subhanallah ay waay suufi yow yaa neex xam nga xadis bi bu fekkee ne wér na yonent bi daa wax ma Abul Musa al Ashari génne ko yaa ngi dégg kon am nañu ko fekkee kon boog au moins am nañu ko teewe mais lii waxi seex nag moom seex rek mooy wax amul kenn ku ko assisté ci jamono boobu muy wax naan gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te seex jàpp naa ni ak nu mu mën a mel personnalité la woon au moins jàpp ma ne fu muy toog bay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu jàpp na ay nit war nañ faa nekk mais amul kenn ku taxaw ni fekke naa loola te moom dafa wax ni yàqasatan la ko gis du ci gént yàqasatan kon xanaa war naa am ñeneen ñu ko fekke ñoo xam te ni teewe nañ loolu mais seex rek ngay gis version doo gis version fu yonent bi waxee am ko ni fekke naa ko maa ko teewe wala maa ko bind déedéet seex daal mooy toog di wax naan gis naa ko te loolu man mi mën naa ko yow suuf yi mën nga ko keneen mën na ko gis nga nan waxante lu fi ne yéen bu ngeen waxee pour taxawal pour dëggal waxi seex ak dëggal seen tarix bi yàlla xam na ne day tax man ma gën a xam ne li ngeen di woote ay caaxaan la ma gën a xam ne li seex wax du dëgg waaw bu ngeen indee seeni argument ba teg seen ndënd ba samp ko daf may gën a éclaircir ni carrément ne ndekete seex li mu waxoon ndekete du dëgg au lieu que ma ciy gisee ay preuve yi muy wax ne ndekete kon dëgg la mais damay gis ne ndekete dara du ci dëgg ndekete seex li mu wax amul tarixa bi liñ ciy wax du dëgg dara du ci dëgg waaw aywa man su ma déggee nga naan yonent bi rek ci mbiri seex yàlla xam na ne damay am lu ma naqari trop parce que maa ngi gis ni yow yaa ngi waxal yonent sallallahu alayhi wasallam ak képp ku gëm lii di ko wax moo ngi sosal yonent sallallahu alayhi wasallam te yonent sallallahu alayhi wasallam dañu woon képp ku ma sosal
na préparé ab toogam biir jahannam te man yéenewuma sama bopp ni ma ragalee safara noonu laa ko bañee noonu laa ko suma sañoon du ma ci dugg suma sañoon sama benn jullit buy dox ci kaw suuf du ci dugg moo xam ak foom loo mën a woote woon ak ban foom kuréel goo mën a nekk suma sañoon man ab jullit moom du dugg safara benn yoon nag laa la wax te lii day waral waliyaasu billah yeeyoo safara ndax waxa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ngir yàlla bu ngeen dee wax seeni tariixa ak seeni seex ak su lu ma xamul génne leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi gisul seex gisul yonent bi bokkunu jamono seex amul boobu garaat nit la ku génnoon doon woote ci ay mbir mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga këccët ko ci bañ ko cee sosal ngeen bañ koo sosal sax laay wax yaak ñi koy def ñëpp ngir yàlla seex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne leen ko ci bagage yu mel nii ngeen ragal yàlla bu ngeen dee wax seeni waxi seex waxi seex mais yonent bi moom bu leen ko ci dugal parce que du dëgg yonent bi amul lu muy dikkaat di joxewaat rawatina nag muy joxe loo xam te ni bàyyiwu ko fi woon bokkul woon ak la mu jàngale woon ba fi sahabatul kiram yi nekk asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Moussa waaw li nga wax moom d'abord li ma ciy jiital mooy sartay wéeru hadis moom mbooloo fekkee kon du ci sart maanaam Abu Musa Ash'ari mën naa nettali hadis bi jëlee ko ci yonent bi te fekk beneen saaba fekkee wu ko loolu bari na ci hadis yi. Abi Hurayra nettali na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ko xam-xam boo xam ne joxul ko keneen léegi loolu kan moo ko seede parce que keneen fekkee wu ko moom ak yonent bi kese la woon kon loolu moom du ci sart te yoon bi nga bëgg a jaar nii buñ ci bëggoon a jaar kon dañ naan la yonent bi moom li mu taxal ne yàllaa ko jox. ne Jibril la ko wax wala yàllaa ko déey wala nagam léegi loolu kan moo ko fekkee kenn fekkeewu ko waaw même bu fekkee ne saaba yi fekk ci seen kanam la sax ñoom seen yoon nekku ci parce que yàlla ak yonent bi boolewut ci keneen wala Jibril ak yonent bi boolewut ci keneen waaw lu néew a néew te loolu daanaka mën boo ko doon wàññi xëy na boo ne juróom pour nga ne juróom benn la problème la Jibril ñëw la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kanam saaba yi di ko gis te loolu sax du tax saaba yi xam ne kii taxawoon fii ne Jibril la li ma bëgg a wax rek mooy loolu boo ko bëggee weddi ne cheikh rek mooy wax bëgg a sukkandiku foofu di dàq loolu kon boobaa di nga dàq saaba yëpp yi nga xam ne dañ na yonent bi nee na te seen yonent bi nee na gi amuñ kenn ku ñu mën a indi seede ki ware ne moom fekkee woon na ko te pourtant wax jooju dañ koy wéral li tax ñu koy wéral mooy dañuy gëm ne moom ab saxaaba du fenal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw looloo tax moo tax ñu ne saxaaba yi ñoom ñëpp al-udul lañ ñoom ñëpp a màndu looloo tax saxaaba bu jëlee ci yonent bi rek benn jullit waru koo nekk di ko laam-laameeg yooyu noonu mi ngi noonu léegi nag Cheikh Ahmad Tidiane moom tamit dafa jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jëlee ci yonent bi mën naa am sax boobu am na ci ay doomu aadama yu ko fekkee wala ay taalibeem yu ko fekkee waaye nag yonent bi ak cheikh la du problème mu mbooloo yonent bi mooy jox cheikh te loolu yoonu kenn newu ci maanaam cheikh gis gi mu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàq sa loolu concerné wul keneen parce que ki gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàq sa mooy ki ko géntoon gis ko kooku la yonent bi ne ko da nga ma gis ci yàq sa kon yonent bi buy gisante nit ci yàq sa koo xam ne géntoon na gis ko kooku du concerné keneen waaw moo tax tarixa bi su ñuy wax naan yonent bi ak saaba yi xulafaa yi dañuy teew ci malaanu wasifa loolu ñi sukk ci malaanu wasifa bi duñ ko gis yonent bi waaye nag li wér te wóor mooy yonent bi teew na nan la ak naka la teewee nag loolu mooy wax ji nag waaw loolu mooy wax ji comme ni nga xamante ni yonent yi ñu ngi julli ci seen biir bàmmeel nan la ak naka la wallahu aalam waaye daal loolu daal xibaar la boo xamante ni ñun dañ ko war a gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku nuyu mu fay la nuyoo naka la ak nan la loolu xel àggu fa kon dafa bëri loo xamante ni da nga koy gëm rek wala nga weddi waaw léegi nag bu teg si ñun fu ñu bu yow booy laaj. salaamaaleykum wa rahmatullah Daaru Sunna ñoo ngi leen di nuyuwaat as suufi ñoo ngi lay nuyu yow ba léegi yow bàyyigoo lëntal daal maanaam lëntal daal bàyyigoo ko
yow daal da ngaa bëgg a dund ci suba di lëntal ci la nga bëgg dund ba faatu ah loolu wóorul de te nga ñëw dund ci Alxuraan ak sunna li leer te nga ñëw dund ko ci li yàlla garanti te nga ñëw dund ci loolu moom moo gën sa lënt yi nga fiy garde amma ci xaalis boobu noonu nga taawi ba dugal ci Ahmad Tidiane léegi dama am benn question mooy laaj léegi xaalis boobu man ci laa bokk wala bokk ma ci jaam yooyu man ba xam man dugg naa ci xaalis bi wala dugguma ci léegi bu fekkee dugg naa ci xaalis bi léegi lan moo fi dugal bu dee dugguma ci xaalis bi léegi lan moo fi génne kon nag moo war a tax nga xam ne Ahmad Tidiane lan moo ko dugal ci xaalis boobee noonu lan moo tourné nga ne moom ci la bokk nga daal di koy désigner turam ne moom kon ci la bokk loolu moom faw firnde moo ñu ko mën a wax ñu xam ne kon ci la bokk même bu nga ciy génne sax aw firnde moo ñëw ne moom kon bokk ci kon yow mi ko ci dugal laa bëgg dafa indi ñu benn firnde bu leer ñaare moom mooy da ngay faral di wax naan Ahmad Tidiane daa gis yént yàlla mi ne ko yow yaay xaatamal awliya ya subhanallah maanaam loolu dafa yomb quoi loolu dafa yomb tey man mi bu ma ne suufi man de démb damaa day yénti saa salaam sama koñ feene mu ne ma yow yaay xaatamal awliya maanaam saño maa weddi de saño maa weddi waaw saño maa ne yow doo noo ko de ndax ba ma weddee rek mooy dag maa ñemee rek ragal sama Tijaan wallaahi ndeysaan ndax ak woote woo la rek ak woote woo la ku mu neex mën nga ko woote woo waaye li ñu soxla moom mooy firnde wane ne moom mooy xaatama awliya ak awliya moom awliya ni ko islam jàngale ni ko islam xamle ne moom mooy xaatama awliya te moom faatu na bu yàgg ba noppi te awliya mi ngi kon ni di am ci ni ko islam jàngale kon wax jël wax la joo xam ne boo xoolee waxi gudd la rek waxi picc la rek tegul fenn. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole defal jàmm. sëñ Maguette ñu ngi lay nuyu di la siyaar di rafetlu kaddu yi macha allah kaddu yi neex a dégg la ndax dafa xam-xame dafa tegu fi dawil kitaabu sunna moo tax mu neex a dégg. amma yeneen kalaam yi nag ku mel ni kalaamu suufi ak gaa yu mel ni moom daanaka day naqaree dégg loolu ndax daa sori alquran ak sunna. amma yenn ci waxu Ahmad Tidiane képp koo xam ne da koy layal faw nga boole ñaari jikko de faw nga boole ñaari jikko ngir nga doog a mën a layal ay kàddoom wallahi ndeysaan faw nga ñëm yàlla lool waaye nag faw nga mën a kàcc lool ñaari jikko yi moom faw nga boole ko doog a mën a layal yenn ci waxi Ahmed Tidiane ndax comme wax ji nga indi nii nga xam ne moom moo ko wax joo xam ne daa xocc di ñodde si taalibe mën nañoo soobu nuur ci ay bàkkaar ndax dafa ne amul kenn koo xam ne mën na dugal mboolemu ay taalibe aljanna donte ne taalibe yooyu dañoo maanaam sàlloo ay bàkkaar ak li ñu mën a sàlloo ci ay bàkkaar nga xam dina dugal àjjana kenn du leen ragle kenn du leen mbugal ma nga noonu daal. xam nga wax ji nag pour nga mun ko layal ci Quran ak sunna laa bu dafa nga ñëme yàlla loolu nag de fa nga ñëme yàlla de waaye nag fa nga mën a ko nekk koo xam ne aw kàcceur nga waaw fa nga ñëme yàlla mën a kàcc loolu doo ko mën a layal de nasalullahu salamata wal afiya tet yàlla na yàlla may dégg ci diine ndax yenn wax yi ku koy dégg nga koy gëm non amugoo tawfiq daal amugoo tawfiq dëgg wallahi ndeysaan waaye yàlla na yàlla may dégg ci diine ndax képp ku mu nam ci yiw daf lay déggloo diine barakallahu fiikum ci leeral yi am solo yi. xam nga lan moo yéeme mooy fas ba noppi di wëti firnde te yéen loolu moo leen dal da ngeen fas ba noppi
bëgg nag weñ alxuraan bi weñ sunna mais c'est forcé seen déggin lay am lu ko waral moom mooy da ngeen fas ba noppi doogo wuti dalil déedéet du noonu ñaareel moo di yow ni ngay tuddee dalil yow fa yow loolu dafa nekk mbir moo xam ne tegul fenn ndax bu nga indi sa xadis wala nga indi sa aay ne ala mikk mooy dalil bi bu ñu daanee asamaan sax c'est force dalil la léegi ku ñëw ne ah li nga tetaloo du noonu de nga ne ko yow bu ñu leen indiwul sa téeméeri aaya téeméeri xadis du tax ngeen gëm ko xam loolu dafa yomb loolu dafa yomb maanaam tariqa boobu nga nekk yow am na mbir yoo xam ne mënoo koo leer ci Qur'an wa sunna mënta nekk man dafa mënta nekk quoi yaa fi nekk rek di guddal jël dafa nekk rek di guddal jël waaye da ngaa war a nangu quoi nangu mooy nangu alquran ak sunna nga bàyyi li ngay def aha amma xadis boobu nga junj boo delloo ci xadis ci ilmul xadis da nga fekk noonu xadis boobu noonu saz la saz yaakaar naa xam nga ko ànd ak loolu bu ñu mun a xasa ak yéen dañ leen la léegi bu nangu woon sax ne yaxza am na bu nangu woon ne yaxza am na léegi mën na nekk loolu da nga ko doon wàcc ba tolloog yéen quoi pour mun a naaxal seen yéen léegi joxe ba lu mu doon ndax yéen tamit bu fekkee diine moom moo jàngale diine lépp moom moo waxoon ne ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah ma taraktu shay'an lan la shay'an nakira la amul lenn loo xam ne daf ñuy jegel borom bi subhanahu wa taala lu dul ne moom jàngal nañu ko kon bu ñu nit fëlee fee ci géej bi ne yéen moom jox liw sàngam loolu nañu xool ba xam li mu jàngale woon la wala bokku ca bu dee dafa wuute li mu jàngal lan naa xam ne kii moom daanaka seytaane moo ko jox aw wérde rek na ko wérde ko waaye du yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte yàlla la wax daa wax yéen yàlla bi si alquran yaa ayyuha rusul balligh yow yéen yàlla bi jottalil balligh fi'lu lan la al amru la ndigle la kon sañtu nëbbu lenn bu nëbbee rek la muy tekki rek mooy dafa wor xeet bi comme ni ko imam Malik doon waxee kon maanaam caaxaan moo baaxul maanaam foog ngeen bàyyi caaxaan daal. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw loolu la de moo tax ma ne ko ñi lay laaj dalil laaju ñu la dalil pour nga indi dalil xam nañ ni yow doo am dalil ñoom biñ lay laaj dalil xam nañ ni yow amoo dalil maanaam dalil da cee mënta am parce que nit ki mënul ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woote ci l'islam bii ba pare wax ci lu wuute ak lu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon ba pare bëgg am dalil loolu mënul nekk loolu mënut a nekk yow nan ngay ñëwee ci loo xam ne yàlla décrété na ni lii mat na sëkk aaya bi nekk fii ci alquran ñu gis ko bis ni ki tey diina ji matalal na seen diine gërëmal naa leen ko amatul dara lu ñu war a yokk loo xam ne lu bees la Muhammad sallallahu alayhi wasallam jóge na fi ci loolu noonu nit ki toog junni at ak lu tegal ñëw génn fële dikk indi ay mbir yoo xam ne ci biir l'islam di ko woote woo naan yonent sallallahu alayhi wasallam moo ma jox lii ak lii ak lee te loolu mu wax ni dañ ko koo jox boo ko xoolee ak li fi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon jamono yamuy dund wuute trop ba pare nit ñi bëgg koo indil dalil loolu mënut a nekk lii mënul nekk moo tax laaj ko dalil sonal ko la ak sonal sa bopp ak waxloo ko xëy na loo xam ne nii mu wax mais la muy wax en général day gën a dugal boppam heure bu waxee gën a dugal boppam moom koy yàlla li nga ñaan moom yàlla na ko yàlla doxale noonu yàlla bu mu faatu ci pas-pas yi ak bépp tijaan ak bépp nit kuy dund ci tariix ak yeneen ngëm-ngëm yu bon yi nga xam ne amul fenn fu mu tegu ci lislaam li ma gën a métti nag mooy moom dañ koy seedeel am njàng ba nit day jàngale ba pare continuer di gëm lii ci lislaam man loolu moo ma def kaaman yàlla xam na ko jàng ba pare ay alxuraan yi nga koy romb di matin au soir yoo xam ne dafa jàngale lu leer wuute ak li seex indi yow nga continuer bëgg a gëm sa ay bëgg a gëm li seex indi loolu mooy sama kaaman subhanallah. asalaamaaleykum wa rahmatullah suufi sànq maa ngi lay wax ci beneen audio ni la bàyyi li ngay comparer da ngay comparer lu comparable Muhammad sallallahu alayhi wasallam même téere yu jiitu yi sax dañoo junjoon ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ngi ñëw ba alxuraan sax dañ ko nettali ci Isa ibn Maryam
wa is qaala Iisaa ibnu Maryam yaa bani Israa'iil inni rasuulullah ilaykum musaddiqan limaa bayna yadayhi mina rasuul mina tawraat wa mubashiran bi rasuulin ya'tii min ba'di ismuhu Ahmad su ma juumul ci aaya bi l'essentiel su ma juumee ci aaya bi maa ngi koy jéglu mais xam nañ li ma wax mooy ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avant moo ñëw junjoon nañ ko ci yeneen i téere yu jëkk ya yàlla dañ ko nettali ci alxuraan seex nag amul fenn fu ko yàlla junj amul fenn fu ko yonent sallallahu alayhi wa sallam junj tudd ko amul benn yoon te gis nga fii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo tudd turam directement ba fi Isaa jógee avant mu fay jógee da koo tuddoon wax ko ay nitam ñu bind ko ci téere teg ay nit di judd di dem ay nit di judd di dem siècle di dem par benn di dem nit ñi di dund di judd di dem ba te téere ba junjoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk fi ba nim juddoo ba nim yaroo nekk xale commencé feeñal ni kii la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kii biñ doon wax mu ngi nii mais ak kéemtaan yi mu doon wane dafa bañ mu gudd ba ca malaaka yi ñëwoon xotti dënd baag yooyu noonu ba ni mu màggee ba bu amee 40 ans ba la ko feeñu woon ko ba mu ñëwee ca soxnaam Xadija ba mu naan ko yow doo dara du la daral doo torox ndax ni ngay saamee kóllëre affaire yooyu na daal pour bañ a guddal ba bi mu ñëwee ba bi ko yónnee sallallahu alayhi wasallam ba bi ko yàlla yónnee aaya wàcc bokkul ak seex mi nga xam te ni moom rek moo jóg ak jubbu boppam taxaw di wax moom dafa jóg rek taxaw di woote woo ay mbir yoo xam te ni ma anzalallahu biha min sultaan waaw loolu moo tax man la bul di comparer lu comparable bul di comparer lu xam ne comparable loolu da nga ko war a ba Muhammad sallallahu alayhi wasallam du seex loolu il faut nga bokk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daaru sunna ñu ngi di nuyu di leen ziar bu baax a baax suufi maa ngi lay dénk nga ragal yàlla di ko dénk sam bopp di la wax ne la maanaam xadisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam du fowukaay kenn du ko foye aslan même bu fekkente ne da nga am suba xëjee xadis loolu noonu yaakaar ne loolu lay tegtale sax aslan loolu moom amul benn borom xam-xam kuy wax ci lislaam ku nangul xam-xamam muy jël xadis boobu di ko tegtaloo ci genre wax yu mel noonu. li ci njëkk mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxul sax ne maanaam am na ci jaami yàlla yoo xamante ne am na ñeent fukki maqaama ci maqaama yonent yi te yow seex bi mu ñëwee moom loolu la wax kon yow li seex wax ak li nga xamante ne xadis bi nga indi moom loolu la wax kon ñoom ñaar bokkuñu ñoom ñaar dañoo sax sore beneen bi ci topp léegi man su ma jëloon benn xadis bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax mu ne yadxulul jannata min ummati 70,000 mu ne juróom-ñaar fukki junni dinañ dugg aljani sama xeet bi xayri xisaab te kenn du leen réglé mu ne humul lazina laa yastarquuna wala yatatayaruna wa ala rabbihim yatawakkaluun mooy ñi nga xamante ne maanaam duñu mocculu duñu gaafal te dañoo wakkirlu ci seen borom léegi ndax man su ma ñëwee fekk man du ma mocculu léegi maanaam nekk koo xamante ne ku wakkirlu ci yàlla maanaam loolu ma koy dund ba pare du ma gaafal dara léegi ndax man su ma ñëwee taxaw ne maanaam man Maguette Kandji damay dugg àjjana bokk naa ci ñi nga xam ne dañuy dugg àjjana te kenn du leen réglé kan moo ma koy nangul loolu la chaque année maanaam kenn du ma ko nangul te pourtant maanaam dafay niru tegtal su ma taxawoon ne maanaam man dinaa dugg àjjana te maanaam kenn du ma réglé ñu ne ma lan mooy sa dalil ma ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yadxulul jannata min ummati 70,000 juróom-ñaar fukki junni dinañ dugg aljana ci sama xeet bi xayri xisaab te kenn du leen réglé nan lañ mel mu joxe ay melokaan humul ladina laa yastarquuna wala yatatayaruna wa ala rabbihim yatawakkaluun mooy ñi nga xam ne duñ mocculu te duñu gaafal te dañoo wakkirlu ci seen borom léegi nag ma ne leen man de ku wakkirlu laa ci yàlla te du ma gaafal du ma dem ci kenn mu may moccal ak yu mel noonu su boobaa maanaam dafay niru dalil te aslan kenn mënu cee tegtaloo ne maanaam man loolu sañ naa taxaw di ko wax kenn du ma ko nangul yow su ma ko waxoon doo ma ko nangul keneen bu ko waxoon doo ko nangul kon seex bu ñëwee wax ay loo xamante ne daanaka ay xurafaat la ak ay jaaxaan nga jéem a taxaw di ko layal te bu doon seex lii kese rek la woote woo sax à la rigueur mais maanaam moom yim woote woo jéggi na dayo bari na mais xam nga ni yooyu noonu yëpp dara wéru ci maanaam koo xam ne da ngaa ñëw di garantil say taalibe aljana
yoo xamante ne ak luñ mën a def ci ay bàkkaar lu bàkkaar yi bari Cheikh nee na maanaam moom ay àndandoo moom rek moom moo leen dugal mën a dugal aljana te kenn du leen régler ak lu bàkkaar yi bari kon moom yi mu woote yow dafa bari ba nga xamante ne kenn xamul nu mu toll ba pare ngay wëlbatiku naan ay maanaam layal ko yomb naag yu mel noonu layal ko yomb loo xamante ne mënta nekk loo xamante ne kenn mënu koo layal mi ngi mel ni nit ki ñëw taxaw rek ne yàllaa ma yónni ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku sax soo ko laajee day jéem a déglu ay tegtal ak yu mel noonu pour wane la ñi fiy woote ay caaxaan ñëpp koo ci laaj maanaam moom mi ngi dem di istidlaalu ci alquran ak sunna di tegtalu foofu alquran ak sunna di indi ay aaya nit taxaw na fi ne nit ñaa ngi nekk fii di julli te yàlla nee na fa waylul lil musallin dinaa mbugal jullikat ñi mais yeggalewul aaya ba pour wane na maanaam coqati yooyu ñuy def ci xadis yeeg aaya yeeg yu mel noonu ngir layal say pas-pas loolu moom ay caaxaan la yoo xamante ne kenn mënu koo layal moo tax képp koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala defal na ko tawfiq yàlla xam na ne maanaam dina dégg alquran dina dégg sunna te dina génn ci caaxaan yooyu noonu. xam nga yéen li ngeen umpale mooy yonent bi Cheikh Ahmad Tidiane moom waxul fenn ne maanaam tariqa bi luñ ciy def wala ñu koy wax loolu yàllaa ko jàngaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran nañ ko fekk ci saar sàngam wala ci aaya sàngam waxul loolu de waxul ne yàllaa ko bàttale woon ci yonent bi ne bu ganesee àdduna ba toll ci aas sàngam nañ ko jox yóbbante ma ngi ci alquran ci place sàngam loolu Cheikh waxu ko Cheikh waxu na tamit lii nii yonent bi moo ma ko dencaloon dem leen fekk ko ci hadis sàngam ndax foofu la waxoon ne mu dencal na ku naan Cheikh Tidiane dëkk Maroc nangam ak nangam waxul loolu yëpp moom dane gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént ay yoon loolu ko paramètre mu gis ko ci lu dul gént mu jox ko ay xeetu jaamu yàlla yoo xamante ni yonent bi xamoon na ko ba muy dund jàngale woon na ko moo tax tariqa bi lépp luñ ciy def muy jaamu yàlla loolu lu islaam xam naka jekk la li ci bees mooy ngëneel li ci am ngëneel li ci am rek moo ci bees te charte yi tënk mbir mi loo gis am na charte yi ko tënk nag moo maye ngëneel yooyu te yàlla moom dafa waxoon ci alquran ne ngëneel ci loxoom la nekk joxul tegul ko ci loxoy kenn mooy xool ku ko neex ak lu ko neex mu jox la ko wàllu récompense borom bi nee na dénkul ko kenn ku ko xéer wala nga gontal ko mooy xool lu ko neex mu fayee la ko Cheikh Ahmad Tidiane dafa jaamu yàlla ba di yóotu maqaama yi góor yàlla yi di daan am muy yóotu maqaama boo xamante ni moo fawq maqaama yi góor yàlla yëpp gis ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu baaxee ko lim ko baaxee ne ko nag loolu këlu ci topp dana am ngëneel googu maanaam dañuy yéegee ñooñu ci sa maqaama waaw wallazina amanu wattaba'atum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum loolu liñ xam la ci alquran waaw sama waa ji waaw bul waxee ni nga laaj bi mu baaxul yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu muy joxe rek ci borom bi la joxe ko maanaam dañ koy jox muy jottali ba koy yàlla di jox nag yow fekkeewu ko man fekkeewu ma ko maanaam ñun ñëpp dara leerul ñu ci waaw su ma ne ñun ñëpp nag mooy saaba yi nekkoon ci wetam sax dañoo gëm ni ki yàllaa ko yónni rek kon yàllaa koy jox mu ñuy jottali kon yonent bi moom moo leen di jox waaw Seydina Cheikh tamit ba koy yonent bi di jox ñun fekkeewuñ ko waaye ba ko yonent bi joxee ne dañu koo jottali mooy maanaam mu jottali ko ñam doon dundal jottali ñu ko ñun ñi noonu rek la affaire bi silsila rek waaw waaye nag boo waxee ne yonent bi lañ ko daan jox dañ ko daan gis mu tasaare ko déedéet yonent bi dañ ko daan jox mu jottali ko sahaaba yi rek Cheikh Tidiane tamit yonent bi da ko doon jox mu jottali ko sahaaba yi rek maanaam ay sahaabam ba ñun ñi ñu jot ci comme yow ni nga def ba jot ci diini ji rek waaye nag yonent bi ko yàlla jox yow fekkee woo ko kazalika Cheikh Tidiane bi ko yonent bi jox yow fekkee woo ko léegi da ngay gëm wala nga weddi rek yow booy laaj li nga war a laaj rek mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw bu mu nelawee ay ati at ndax nit mën na koy gis ci lu dul nelaw wala déedéet loolu texte rek moo koy kii xam nga dafa am texte yoo xamante ni maanaam kooku xel waru fa dem ndax bu fa xel demee rek mën nga xaa wétti mi ngi mel ni Isra wala Mi'raj rek texte lañ ci soxla bu texte xasee ñëw nag
am na loo xamante ni xel mënu koy nangu kon li nga mën a def rek mooy sami'na wa ata'na loolu dafa am ci salaatul islam dafa am ci lépp loo xamante ni da nga koy gëm rek waaye boo ko doon natt ci sa xel mën na koy weddi kon Seydina Cheikh li jiitu mooy dafa wax ne moom gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqza la manaama yaqza la manaama nag kenn du ko jéem a xaymaak maanaam comme yow ni ma la mën a gisee yaqza la manaama parce que ñun ñaar ñëpp ñooy dund fi xayaati dunya ki nekk barsax nga koy gis yaqza dafay wuuteeg ki nekk ci àdduna nga koy gis yaqza du benn loolu ki mu concerné la concerné xam nga loolu nan la mel mi ngi mel ni yow mi tëdd di nelaw di gént di gis ay mbir léegi yow mi gént rek la mbir mi concerné est-ce que man mi nekk sa wet ak li ma lay jege yow la ngay gént di ko gis man dinaa ko gis déedéet tontu boobu mooy déedéet kasaalika kii gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàq sax tamit kooku mbir mi moom rek la concerné kon Cheikh li ko yonent bi jox ba mu ko koy jox loolu kenn mënu koy fekkee parce que moom ak yonent bi la ñoo am contact direct kon kooku keneen amul fa kii parce que loolu xusuusiye la maanaam dafa am ñuñ ko jagleel. asalaamaaleykum wa rahmatullah suufi baa yaa ngi ci jàmm alhamdulilah suufi sa audio bi daanaka dama ko commencé déglu rek daal di coupé pour tontu la parce que fi nga bëgg a jëm man jëmuma foofu de néew ma la xadis pour mu wér foog mu am mbooloo mu ko solo de déedéet loolu waxuma ko de man xam naa ne am na xadis yoo xam ne bi kenn nii la ko solo loolu kay xam naa ko bi ci topp mooy nga naan Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla di yónni kan moo ko seede affaire yooyu noonu déedéet subhanallah alxuraan ñaata yoon nga ciy jàng alxuraan ci boobu di tudd Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci boppam Muhammadu rasulullah wallazina amanu wallazina maahu loolu kay mu ci alxuraan kon war nañu Muhammad mooy rasul loolu benn la rek nag benn dong la boobu benn la ci mais du boobu kese moo ñu mën a tegtal ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam ab yonent la kon fi nga jëm man jëm ma foofu fi may tontoo man foofu laaju ma la foofu de déedéet li ngay wax nag Abu Hurayra tamit ñëw na naan yonent salaam jox na ma xam-xam boo xam ne su ma ko nettali woon xaw ma ñu dagg sama baat wala yeew jëbu Abu Hurayra du Cheikh Tidiane loolu tamit beneen affaire la Abu Hurayra du Cheikh Tidiane waaw Abu Hurayra ab saxaaba la yonent bi sallallahu alayhi wasallam seedeel na ko ay gënal yu bari muy dund wuuteeg Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam te ne amul fenn fu ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuddee moom moo xëy woote boppam dub saxaaba amul benn particularité bu mu am boo xam te ne yow mi suufi amoo ko wala man mii di wax waaw amul moo xëy rek daal di génn ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam jox na ma nangam te version bi rek nag moo ñëw ci wax ji mais version Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi mu koy waxee loolu amul kenn ku ko mën a am benn nga ne ma kenn fekku ko ba koy seede man la kon léegi nañ delluwaat ci ginnaaw mooy lan ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam du dikkaat di joxewaat leneen la mu doon joxe na ko ba yàlla seedeel ni ko diina ji mat na bis ni ki tey kon Cheikh li mu wax amul Cheikh li mu wax du dëgg de waaw wasalaam maa ngi après nag ma foog a déglu nag àggale sa audio bi. loolu am yéen ñëpp da ngeen di dugg ci sànjum yàlla ak rëbbum yàlla nañ ci yàlla boole musal nekki noonu itam yàlla mi ngi rëbbu xale boo xam ne dafay dënge ñaari way juróom bari na xale bu gàllankooru amul réussite ci njàngam amu ko ci dundam moroomam mi yëpp raw ko te dara waraloo ko lu dul rek ñàkk teggeen ñaari way juróom mère bi dafa lakkle paa bi dafa lakkle kenn xamul lu mu bëgg ëpp naa def mère bi ba mu lay ëmb juróom-ñeenti weer nga commencé ci toqante lu mën yu ba keroog ngay mat ci sa biiru yaay mu lay ëmb di la imbi di la nàmpal ba keroog ngay fer way jur wu mel noonu mbokk yi kenn mënu koo fay tere nga ko nelaw ay guddi tension wàcc na dégg nga amatul guu lekk na kew lekk na këriñ am na ñuy lekk saabu ndax rek mën a supporter ëmb di yéeg di wàcc di daanu di dëbb di togg di taxani di rooti nga nekk ci biir
yàlla di la sàmm di sàmm sa yaay. ki ànd ak yow juróom-ñeenti weer matu jot bakkanam mënoon na cee des sëriñ si taxaw di ñaan sage-femme yi taxaw docteur yi taxaw di ko assister ba nga jaar ci bën boo xam ne bu dul woon ak ñeewantu yàlla xajuloo fa. yàlla ne summa sabila yassara fi nga jaar ba génn maa ko yombal nga ne putt taq rip indaale woo dara taq rip ñu dagg buum ji la takke woon ak sa ndey yóbbu raxas ba nga set ñëw fekk sa yaay fi mu tëdd jooy na ba deseetul ay rongoñ ndax mettitu matu ñu raxas la ba nga set jox la sa yaay mu fóon ba kontaan fàtte na mettit ba fàtte na coono ya way jur wi jaar ak yow foofu mbokk yi jar naa bàyyi xel dañu respecté parents yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah suuf yi li ngay tëkkalaabalul li ngay comparableul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko nuyu fi mu toll nii mu fay la kan moo ñu ko xibaare moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko xibaare moom yonent la yàlla moo ko garanti nit ñi wa maa yantiqu anil hawa lu mu wax rek wax yu la dëgg la kon la mu wax dëgg la yàllaa ko wax moo tax bi mu ko waxee amuñu sikki sàkka ci ni moo ko wax dëgg la seex nag yàlla garanti ko yàlla néewul seex wa maa yantiqu anil hawa waaw bi yonent bi di dund tamit ba ni fi jógee musul wax ni seex ngi ñëw sama gannaaw heure lu mu leen wax na ngeen ko jël waxu ko déedéet kon seex amul garanti moom mooy waxi boppam amul benn seede comme ni ma la ko waxee woon sànq amul particularité boo xam ne war naa tax ba lu mu wax ñu gëm ko ci diine l'islam ji déedéet surtout nag bu ñëwee di woote loo xam te nii wuute na ak la fi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon waaw Cheikh daal yéen a ko bëgg a créer yéen a ko gonfler ci kaw nit ñi gannaaw ba mu gonfler boppam moom di woote woo di bàkku di tàggu naan noonu daal di bàkku maa ana xaatimul awliya ak yeneen yu ko jiitu sax lu jiitu loolu dama ko cee sippi rek indi ko pour wane ni Cheikh moo doon waxee waxam mais amul loolu mu wax noonu du dëgg ok sëñ bi nan jaamu ji yàlla te roye ko ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu néew mu bari nga dëppoog li fi yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon mais benn waay bu toog junni at ak nangam ñëw naan ay yàlla yonentam bi ma jox nangam te yonent bi jógee na fi booba loolu du waxi dara ku ci jàpp yaa ngi ci erreur. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa suuf waaw daa am laaj bu ma la bëgg a laaj pour nga tontu ma si mooy diine islam lépp lu si yeneen bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ak yàlla subhanahu wa ta'ala mu jàngale si diine ji daf koy tasaare nit ñi gis ko bu fekkoon ne maanaam Cheikh Tidiane lu mu wax na moom gis na yeneen bi sallallahu alayhi wasallam si jëxëran kon yeneen bi sallallahu alayhi wasallam daf koy expliquer te boobaa dañ koy gis ni ñu xam ne bi maanaam diw lu mu wax dëgg la léegi dama lay laaj li tax Cheikh Tidiane explique ko ba pare yeneen bi sallallahu alayhi wasallam moom explique ko te lu xew si diine ji lu yeneen bi sallallahu alayhi wasallam jàngale rek moom daf koy tasaare loolu laa lay laaj daal pour nga leeral ma si. asalaamaaleykum wa rahmatullah gis nga suufee nit ñi ñii di la laaj naan indi dalil laaj ñu la dalil laaj ñu la pour nga indi dalil parce que xam na ne amul dalil yow la ngay daliloo loolu moo dul nekk dalil ok dañoo xam ne doo indi dalil xam nañ ni carrément ni doo indi dalil yow nag yii ngay indi jàpp ne ay dalil du dalil parce que heure boo ko fi indee ñu raxas ko sànni fële parce que du dalil exemple yi nga ciy joxe mooy njëkk a suufet du tekki dara moo tax nga jël ay siyaat di ko comparé ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan bay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee tamit ba mu wootee dañ koo gëm rek dara leeruñu ci subhanallah allahu akbar seex di benn waay nga xam ne du yonent du dara du saxaaba du benn jaamu yàlla la woon rek benn doomu aadama comme yow comme man woote la mu wax nag nekk ay njombe wuuteeg li fi yonent sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon moo tax sax mu leer li mu woote dafa wuuteeg li fi yonent sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon moo tax mu teel a feeñ yàlla defal nit ñi taw feex ñu xam ne kii li mu woote du dëgg ñu ba ko fa am na yeneen nag ñoo xam te ni xëy na ñoom ñu ngi ko ne gëm ko te yàlla nañ ciy jóge te jàpp naa ni day wàññeeku mais jëmul kanam moom bari nañ nag gaa bari nan mais
instant bi moom affaire bi jëmatul kanam comme nam meloon dans les années passées waaw kay nit ñi daan duggee tarix ba naan di jël ay wér daki di jébbalu fële tamit loolu lépp a wàññeeku mbooloo mi bari ni coow li bari nii rek wax ji tarax naa mais wax dëgg yàlla nañ doon jëlee ay wér dak di dem di jébbalu ci gaa yi fële loolu wàññeeku na bu baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah c'est Moussa waaw suufi de suba ñu ñaanal ko rek mooy ñaanal ko yàlla mu jubal ko ndax pas-pas bi mu fas ci biir xolam moom subhanallah ragal naa ne bu ko deewaale moom te yàlla bu mu am sax yàlla na ko yàlla soppi dugal ko ci diine islam balaa génne ko ci pas-pas bi balaa mu ko deewaale ndax bu ko deewaale moom problème la te lii nii nga wax sax dëgg la ndax suuf bi moom bi maanaam bu ñu ko laajee dalil moom day wiiri wiiri rek te kiy wiiri wiiri moom ñi lay déglu moom bu yàggee sax dan naan yow moom jarutul laaj dalil ndax dalil ci islam moom ñeent la mooy alxuraan ak sunna ak ci borom xam-xam yi ak xiyaas loolay dalil ci islam te yooyu yëpp nag suuf bi mënu la indil benn dalil bu leer kon kii mënul am dalil subhanallah yàlla na ko yàlla jëfal rek عامر الناهي فلا أحد أبر في قول الله منهم ولا نعم نبي لا عامر لا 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 li yonent bi leen lii mun na nekk nga nangu lii mun na nekk li yonent bi lii munul nekk nga nangu loolu lii munul nekk waaw li nga xam nga wax li nga xamul nga maandu ci ngir yàlla loolu laa digal sa bopp loolu laa digal groupe bi yëpp waaw yàlla may ñu maandu ak ragal yàlla yàlla na suñu jàmm yàlla yëpp waaw waaw ñu nekk ñuy wax fu mu neex na nangu lu ñuy wax fu mu neexul nag li nga bëgg nga topp ci waaw ngir yàlla sama topp ñu wax waaw amuñu kii amul kii bal l'insaanu alaa nafsihi basiira yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim léegi nag qalbin saliim yàlla may ñu ñëpp qalbin saliim inna fil jasadi mudghatun fa izaa saluhat saluha al-jasadu kulluhu wa izaa fasadat fasada al-jasadu kulluhu al-qalb hada fil qalb léegi nag ku ne yaa xam sa bopp yaa xam yaa moom sa connexion yaa moom sa portable yaa jënd yaa wax sa làmmiñ ngay wax sa xol ngay génne ku ne ak sa borom jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yàlla ma ñu fanaan ak jàmm incha allah indi nañ dalil kay xanaa kay dalil yi ñu indi moom ngeen nanguwul te li waa ji doon wax rek buñ leen indi loon téere yëpp alquran ak yeneen téere yëpp pour daliloo ko du tax ngeen nangu ko parce que parewu leen pour nangu ay tarixa bi amul lenn luñ ciy wax te indi luñ ko dalil waaw yéen bañ ngeen a bañ ba hadis bi yonent bi wax ne ku ma gis ci nelaw da ma gis ci lu dul nelaw sax loolu sax weddi ngeen ko xanaa booy weddi kay ba weddi hadis bu de fàng kay nga war nga fa mën a bàyyi waaye yéen da nga naa weddi ba loolu sax nanguwu leen ko ñenn ci yéen ñu muus nag bañ demee ba xam ne nag loolu nag ëpp na lañ commencé na waaw hadis bi suñu leen ko nangulee sax hadis bi nangu nañ ne wér na waaye nag jox gi moom ngeen mënta nangu loolu yëpp ci xeetu tappale la rek ndax bu gis gi amee yonent bi génn àdduna junni at ak lu topp nit mën koy gis ci lu dul biiri nelaw loolu su mënee nekk rek kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku mu gisanteel te loolu nekk ak jagle wóolis ñeneen ñi nga xam ne rarement la nit di am cër boobu kon war na kaa mën a wax lu koy jëriñ ci diineem loo xam ne su ko defee muy ak jaamu yàlla loolu jural ko loo xamante ni keneen ku dul moom keneen ku ko jëfeewul du mën a am cër boobu
loolu dafa leer te mbir mi dafa njëkkeewul ci Cheikh Ahmad Tidiane mbir mi lu jiitu Cheikh Ahmad Tidiane la ak après Cheikh Ahmad Tidiane nit ñi di gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàq salaama naam. waaw suufi xam nga borom bi subhanahu wa taala moom mooy jël ay mbiram di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi bu ko defee yeneen Tijaan loolu mu jox see Tijaan day fekk borom bi subhanahu wa taala jox ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du jël benn mbir di ko jox diw lu dul si ndigalu borom bi subhanahu wa taala léegi bu fekkoon na loolu sax na si diine ji bi maanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy jàngale expliqué ko si sunnam bi bu si Seex Tijaan tamit bu ñëwee wax ko expliqué bu ko defee ñu mën ko gëm waaye loolu dafay wane ne maanaam saxu si diine ji te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu muy jàngale daf koy tasaare mu leeral ko nag ba mu leer naññ bu ko defee ñu mën ko xam waaw ça va